wax ni mouvement bi yàlla dogal ma di ko présider te ma fondé ko créé ko en 2019 ci élection présidentielle yi mu tudd mouvement Diourbel day dem M3D ak Sayer Diop à peu près ñu mën a am 300 membres yoo xam ne c'est des membres actifs connus fichiers identifiés avec des cartes ñu ci fukki cellule ak ñaar yoo xam ne bu nekk 25 membres la am sans compter sympathisants yi nga xam ni dañ leen jage. Il est vrai maintenant qu'il y a une particularité parce que noyau mouvement boobu c'est la communauté Lawbe du Sénégal et la diaspora. Donc je suis un des leurs et dont le khalife lui-même, dont je suis l'organisateur de son magal annuel et je parle sous le contrôle. waaw damay wax ci témoignage yu ku mel ni Aziz Abdallah fekk na ko Diegane Gueye ànd nañ fa lam leen di wax mooy man duma politique njaaxaanaay lay tëddee kilifa diine laa waaye lépp luy politique ci loxo kii la ku mu ni moom la ku mu du moom du moom. Voilà en fait le noyau même du mouvement. Nonobstant d'autres amis, d'autres alliés, des sympathisants qui m'ont trouvé sur le chemin. Mais le noyau de mon mouvement, c'est dans ma communauté que je l'ai puisé. Et j'ai l'onction et l'aval du khalife de tous les Lawbe du Sénégal et de la diaspora. loolu donc moo ñu fi dajale tey ñu fas yéene bi ñu waxtaanee nag ba juboo déggoo ci ñun Sayer la ñu choisir pour muy suñu candidat ci élection ñu jëm. mooy élection locale li tax ñu choisir ko wax nañ ko léegi mi ngi def li ñëpp di def ndaw la doomu Diourbel la cursusam fii la ko jaar muy trajectoire am je dis souvent que trajectoire un homme bu exceptionnel la école Kër Yelli bi ñu tuddee Limanel tey LTAB Polytechnique Thiès Polytechnique Dakar études post-universitaires mu taxaw tey di ingénieur polytechnicien xam-xamam màcc ci lépp lu jëm ci xereñ ak xarala ci ni ñuy doxale àddina surtout collectivité locale kon choix bi dafa objectif teguñu ko rek ci suñu bakkan mbaa kii lañ bëgg mbaa kii ñu neex ko ñu xam-xam ne weesu nañ foofu ñoo ko njëkk a def politique xam ngeen ci dara vous êtes des témoins parce que ngeen yor xam ngeen quand même l'histoire et la trajectoire des hommes politiques aujourd'hui à Diourbel xam ngeen ni man 96 laa njëkk a nekk conseil régional du conseil municipal nekk naa adjoint maire jiite naa nekk naa président commission ci conseil régional nekk naa conseil technique du président du conseil régional kon station yëpp yi ñuy décider ci côté local jaar naa ci am naa ci expérience am naa ci expertise kon bu ma defee choix c'est parce que le choix boobu dama ko motiver dama ko teg ci lu wér dama ko teg ci lu objectif ak ay critères yu wóor tey daal jàpp naa ni mooy profil bi ñu ëpp yaakaar ñun ni Diourbel gii moo ko mën a génne fa mu nekk la ca topp nag waxuma ko sànq ci français dañ ko wax ci wolof dafa amit lu mu am ci digganteem ak ñi mu ko séqal langue te di ay frères am ñu bokk yëf yi du ñu adversaire mais nag ay concurrent lañu d'une concurrence bu sedd nag concurrence bu rafet gisaguma mbaa déggaguma bokk ci yeneen prétendants yi ku décliné gul un programme dañuy xaar ba jot Diourbel di xalaat lan la ñu war a def ci Diourbel Sayer dès à présent dafa décliner un programme bu ñu ko intitulé 1-4-4-15-45 muy benn une vision pour Diourbel un bi 4 axes stratégiques 4 programmes structurants 15 priorités 45 mesures concrètes yoo xam ne bu fekkente ne dénk nañ ko Diourbel ak fu ñu ko ci dénk nag ak côté bu ñu ko ci dénk nag dana ko appliquer kon c'est une vision programmatique qui est très claire qui nous a convaincus et qui nous rassure loolu moo waral suñu choix tey ci DG Sayer Diop ñu jàpp ni c'est le meilleur candidat pour le Benno Bokk Yaakaar c'est le meilleur candidat pour le président de la République ci perspective ñu jëm mais c'est le meilleur candidat pour le devenir de Diourbel et l'émergence de Diourbel